بسم الله barke Borom Tuuba inna allaha ma'ana alhamdulillahi ma yokki cant ci sun borom te dellu seeti fent alhamdulillahi ma yokki cant ci sun borom te dellu seeti fent namaat fi saa pas te way fi Bamba tey seenu mbéeg fa yàlla ak yónneen ba namu ci sant te beral sama cofeel ci Seexal Xadiimi Xaadimu Rasuul namu ci sant te beral sama cofeel ci Seexal Xadiimi Xaadimu Rasuul am na lu kenn amul jaraw na faw amul moroom jiitu na nee na coow lamboona ay ngërëm yu deeful xayma ci sun borom seet na ci gépp tuuma lamboona ay mbég ak ndam yu màgg ci sun borom yàlla ko ngërëm yu màgg huwal xadiimu njariñal mbindeef yi Seexul Xadiimi sëriñu bu tànneef yi huwal xadiimu njariñal mbindeef yi Seexul Xadiimi sëriñu bu tànneef yi mayam gi mil ul ardi wassamaa'i maneesu ko xayma bi kulli maa'i mayam gi mil ul ardi wassamaa'i maneesu ko xayma bi kulli maa'i abdul ilaahi wa xadiimi yonenam mooy la jabil la déebi xam ko lu xalam abdul ilaahi wa xadiimi yonenam mooy la jabil la deesi xam ko lu xalam abdul ilaahi wa xadiimi yonenam mooy la jabil la deesi xam ko lu xalam nusul mi ndeef yi moo ko yor ci tem xam ci la mu doon fàddu na ndax dëkkoo lëm amul moroom lu mën a xew nanu ko xam te yëg ëllëg du seeru mu ko am kemam amul moroom lu mën a xew nanu ko xam te yëg ëllëg du seeru mu ko am kemam addi Borom Tuuba Sëriñ Seexuna Si Minanul Baaxil Xadim ñoo ko woon Borom Tuuba te si sàkku ngërëm barke xasida yi